asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. mbokk yi topp Lansar TV ñu ngi leen di nuyu bu baax. tey dañuy ñëw ak yéen ci sirru yaasin boo xam ne soxla boo mënti am soo ko defee ni ma la ko waxee nii incha allah yàlla dina ko sottil. moo xam looy mënti sàkku yaa xam loo bëgg ak lu tax nga koy def soo ko defee bu neexee yàlla dina ko sottil. soo ko mënta def tamit mën nga santaane ku la ko mën a defal. soo ma bàyyee xel léegi incha allah dinaa la ko wax nan lañ koy defee. gi laataa loolu nag maa ngi lay bàyyiloo xel ñii ay ndaw yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum tabax. ñu leen di wax SAR construction et service, di tabax ay kër yu mucc ayib. yow mi nga xam ne yittewoo nga ko la tabaxal kër soo jokkoo ak ñoom dinañ la ko defal ci ay prix yu mucc ayib. dañ lay tabaxal kër ba mu yegg ci jox la caabi. même soo bëggee terrain sax ñoom dañ la koy jaay ci lu wóor ci ay prix yu mucc ayib macha allah. ñu nekk ñoo xam ne ñu mën seen liggéey lañ macha allah. gis nga salle bi niñ ko décoré noonu foofu mooy palaasu télé bi. gis nga lampe yi ci kaw lampe yi day ànd ak bluetooth. gis nga ventilo bi tamit day ànd ak lampe ànd ak bluetooth. mu nekk lu rafet lool. waaw soo waxtaanee ñoom daal ba juboo daal dinañ la tabaxal kër décoré la ko ba mu rafet. waaw ay terrain tamit dañ koy jaay. da ngay jokkoo ak ñoom rek ci numéro téléphone yi 77 567 64 58 wala ci 76 534 16 49. yaasin bi nag ni ñu koy jàngee mooy da ngay jàng suuratul yaasin ci lu toll ci juróom-ñaari yoon. yaasin wal quraanil hakiim ba mu jeex ba ca fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un nga jàng ko juróom-ñaari yoon muy 7 fois. soo paree nga daal di jàng wa samsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul azizil alim. loolu da nga koy jàng ci lu toll ci 14 muy 14 fois. soo paree nga daal di jàng salaamun qawlan min rabbir rahim. loolu da nga koy jàng juróom benn yoon muy 6 fois. soo paree nga jàng awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim. da nga koy jàng 4 yoon muy 4 fois. soo paree nga daal di koy tëjeeg beneen yaasin muy suratul yaasin ba mu jeex. soo paree nga daal di jàng salaatul fatiha wala salaatu ala nabi boo mën nga daal di ñaan sa soxla. ñu bamtuwaat ko mooy da ngay jàng yaasin juróom-ñaari yoon jàng wa samsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul azizil alim 14 muy 14 fois. jàng salaamun qawlan min rabbir rahim 6 fois muy juróom benn yoon. waaye jàng awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim 4 yoon muy 4 fois. soo paree nga daal di koy tëjeeg suuratul yaasin ba mu jeex nga daal di jàng salaatu ala nabi wala salaatul fatiha boo mën. incha allah soxla bu mu fa fekk bu neexee yàlla dina ko faj. muy sirru yaasin bu am solo lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduwaaw silaahul muminin. ñaan mooy ngàndaayu jullit. kon yal na yàlla nangul ñu. wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.